Nyani banna, nyani banna, nyani banna jalo, salo Fatma Khurejo. Nyani banna, nyani banna. Sénégal ak pandémie, coronavirus. Tak masque teju déroulé, corona business. Rappeur y promouvoir, ñak jom né duñ rus. Faté choono askan wi, di jobal bir fess. Ñun yag nañu soté kenn ma suñu tal. Lu waral ñu lay fajj, di la xoj teut le bëgg le fitnal. Duggu palé akessé genn def ci ré ci souf. Président moy bande cho, ñom ñep la muju touf. Na juge dem tok ñu fal maître Elas Diouf. Maki moy ponkal suy beure sen sonko du tous na aliou sall samp parti yeungal barte du tous na fait pour tabou érisé inondé de yi khou sénégalais sénégalais jot na xel yi muccu ci bi bu tour ngalé justice bi gar wala gi mari laissé aller ndaw ñi xawma ciowal paulus nuñ ko talé da tay bi ci yappay ni ru taja bon ndax li may dox ci mbedd mi di dacc gor jigen fi kaddu yeengi gën na sok ci koy xaj yu bon ki ray bi fi la tojul ba ci won na duñ ci gën boy makka ki bakka namale ki kacham makke ki rakam ñun doyal nañ ci saccham fula la di kashan muslu ci bala won ko nakala. Wallahi mo fisus nyani banna, nyani banna, nyani banna jalo salo Fatma Khurejo. Nyani banna, nyani banna, nyani banna jalo salo Fatma Khurejo. Sepu jambar jila jor nyoy wayate nyani banna. Li fi feder bu baye mu sax tay ji gor ko jotna warul la lul deratu njobel bi touru ngir bagn notel non wi taxaw ngem bo tay ji ñun ñukoy wotel limu laaj lañuy def bañay daw ci ñun mo ngi metti duñ toxar yalla nan dañuy muñ buñu mam yi gëna koré nañ ci gil ndo noli ñu jité tay di ndamo ni ñoy sa bu noni mo ngi saw bi dina ci yok meew wax ju bari ji warna penku saw ak jëf ju neew kasaw kasaw kesse dekk ci toje alalu rew mi lumu dugg mu xassaw kul kuy labali pass bi kor marem dekete yu wande ngel leer ñu ngay xaar seen suuf bu len nar ba monul fajj seen nakar yu sakete dugg ci rakete seen galer da doy war na pat ñeun ngeen dar keur mo mar sa damar waye yo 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 ñani bañna ñani bañna ñani bañna jalo salo Fatma Khurejo.